Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Bismillah bila manaye walante alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi sabi ridwani wa tamkin. mbokk yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi xel seen YouTube bii di Sénégal Web, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyu boobu ñu leen nuyu nag ñu ngi ciy jiital Serigne Omar Wade mi nga xam ni moo toog toogaayu Baye Daouda Wade te ñëwoon fii ci këram tey ngir fekk si ko fi ànd ak moom bis bi nga xam ni daf koy def ngir ñaanal way juróom di Baye Wade. mu mel ni Baye Wade day ñun ay gone lan des koy dégg, waaye li ñu dégg ci moom ci lépp di lu baax. doomum ji ñu maasil jamono muy sunu mbokk di sunu xarit dëggalal nañu ko na danni garab loo fa gajje rek moo fay jebbee. kon barawaana koy dégg ñu ni ko baax la woon lay tegtal ni baax na mooy ñam fa bàyyi. way jur yu baax dafay tax a baax, maam yu baax dafay tax a baax. boo xoolee Seydina Nuh alayhi salaam bim ñaanee sunu borom mu alak lenn ciw nitam ngir ñàkk nangu wuy si woote bi yàlla bi, daf ne sunu borom rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tadarhum yuddiloo ibaadaka wala yalidu illa fajiran kaffaara. dani sunu borom boo leeni alak bu fi bàyyi genn kër ci ñi la weddi, ndakat boo fi bàyyee genn kër ci ñi la wedd nee dañ fiy des di fi jur ay kàccoor ak way weddi. kon way jur yu baax dafay tax a baax. kon nit ku ne boo xamul maamam wala way juram moom ma nga xam jàppal ne la nekk ca moom rek moo nekk ca maam ak way juram. kon Baye Wade ku xam suñu Omar Wade mii
ci mbaaxam ci bëggam lu baax ci amuk taalibe bëggam mbokk di nga xam ne Baye Wade day ku baax la woon. Baye Wade bëgg gi mu bëggan alxuraan bokk na ci li koy tegtale mooy cër bi ko sunu borom defal. alxuraan moom képp koo xam ni da nga koo féetewoo ba ñëpp xam ne yow da nga koo féetewoo saw tur dafa yëkkatiku fii ci àdduna waaye saw tur dafa yëkkatiku ëllëg yawmal qiyaam. Cheikh Ahmad Bamba mii wax na ko nee na li tax ma raw ñëpp du lenn lu may alxuraan gi ma jël teg ko foo kenn tegul. moo tax mu waxan ni bustaani huwa kitaabullah, sama tool bi nga xam ne ku ca xëy yaa ngi may xëyal man sëriñ bi mooy alxuraan. Baye Wade nag ni ko sunu borom yëkkatee ci turam ci biir Touba gii nga xam ni foo taxaw ci Touba de Baye Wade ñu laa lay indi ba ci këram wala ba ci péncam loolee dañ ci gis ni moom mi kat bu nee la ku bëggan alxuraan la di nga ko gëm ngir ni alxuraan ku ko bëgg jàpp ko yëkkati ko dina la yëkkati ba nga tiim ñëpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni inna allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaama wa yaddahu bi aqarin. alxuraan jii de sunu borom dina ci yëkkatiw nit waaye dina ci daaneelu nit ñi mu ci yëkkati mooy ñu ko bëgg safoo ko jàpp ko. alxuraan nag barkeem du jeex mukk ku ñëw ci penc mi ak Tuubaa gi gëstu njabootu Baye Wade waaye gëstu mbiram di nga xam ne moom de bokk na ci ñi alxuraan yëkkati seeni tur ba seeni tur dootu fay mukk kon Baye Wade yàlla nañu ko sunu borom fayal waaye suñu Omar mii fi des toogaayam ci mate ko sëkk yàlla na ko fi yàlla yàggal. wax dëgg yàlla ñun de mbokkam lan waaye des koy tiitaroo na mbokk la moo xam ni kenn du ko xam di yeb diine islaam di ko jaare ci moom, kenn du ko xam di yëpp yoonu sëriñ bi di ko jaare ci moom. am na ngor, am na taalibe, ab jullit la, ànd naa ki dëkkam, ànd naa ki bokkam muy la am solo, surtout ay bokkam nag. te ñun ñii di bokkam day kenn ku ne ci ñun yënga ni sëñ Omar séq naa yow loo xam ni dara taxul mu séq ko ginnaaw bi ngeen bokkee nekk ay doomu aadama waaye mooy bokk ngeen bokk deret bokk ngeen bokk lépp. moom nag nii la mën a mel nda suñu borom dafa ko suturaal li ko dal ci baayam moo ko dal ci waajuram wu jigéen. Omar li ngeen di wax ci Omar mi nag Omar li ci Baye Wade jàngal na Omar luñ ko war a jàngal ci wàllu diine ak wàllu diineem dara manqué wu ci ba kër gii loo fi gis mu taxaw fi tey alxuraan ak fi taxawal. Omar amul beneen métier bu dul alxuraan kon nag ni ngi doole sant yàlla bu baax ci ni mu ko def ndaxte mënoon na koo dugal ci leneen way la mu nekk ci leneen te ko itam du ngeen ci man dara sunu borom nag dimbal na ko ba lépp loo fi gis tey muy lu baax ak savane ba nu mën na demet alxuraan rek la Omar alxuraan rek lay dundee. ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla barke baayam bi dal ñu ngi ñaan ci dara ji sëñ Tuubaa nag yàlla na fi yàgg a teewee. Baye Wade nag day koo xam ne ki penc mi sa fii sëñ Fallou Assa Dieye moo ko joxoon sëñ Fallou Assa Dieye ba mu ko joxee mu jóob chef du village bii la ko booleel sëñ Mourou Mbacke mu jóob la ko booleel mu ñëw jox ko pàkk yi ba mu ko defee pencum Baade moo fiy dox ba nga xamante ne ñu ngi defaru yaat la kër gi féete fii nekkoon ca penc mi la féete léegi jàkka jee ngi ne li ëpp ci jàkka ji maanaam maa wax nañ moo ko fi defoon moo ko fi tàmbaloon moo ko fi nisee moo ko fi def gannaaw bu loolu wéy nag it Omar mii tey jii ci fan yu néew yii nu passé matagul juróomi fan sax muudu woowaat na ko la sa baay yoroon moom laa bëgg nga yoraat ko ba dénkaan nañ ko gox bi képp koo xam ne kii yaa ngi fii ci biir pencum Wade na nga xam ne Omar Wade mooy sa njiite tey mooy sa njiit. waaw loolu yéen ñi nga xam ne yéen day mbokk bu ngeen demee na ngeen ko yóbbaale li nga xam ne sëñ ndaxte ci baatub sëñ Fallou Assa Dieye la ko jotee woon te ba tey jii moom lañ ko dëgëral ne man mi wax ak yéen nag sëñ Fallou Assa Dieye da doon sama wëllëree bu ma saan ñëw Ndakaaru du wax lenn sama naar ba rek la may wax mbayka laan àndal bu ñëwee fu at maa ko daan jox ataaye ndoxum éwéam mi ñu ngi koy toogalee maa koy indi ba muy demaat kon nag ñoo ñaan yàlla taas ñu seen barke te dara jëy sëñ Tuubaa ndax man nag damaa mënut a wax sama yéene moo yegg si fii sax waaye waruma woon wax waaye nag ñoo ngi leen sant di leen gërëm lii yàlla nañ ko yàgg a fekkee dañ ko yàgg a teewee. li ma xam ci Baye Wade noo bokk benn waajur wu góor lañu nu yare wan nag mooy li ko ndiwoon fii liggéey ak jàng alxuraan ca la ñu nu yaran ca la nekkan ba yàlla dogal mu may ko li mu ko may fii
loola lu ko yàlla sédd la noo ngi leen di ñaanal yéen ñi fi teew ñépp yal na ngeen fi teew ay déwén yi déwén te déwén ju ñëw dàq juy ren ji ñoo ngi leen di sant ci alxuraan ji ngeen ko doon ñaanal yal na ko yàlla nangul sottil ko ay xéewal ca fa mu tëdd dëkk bu ñuy wax Njeng fa ndëri gàdd nag fa la ganee àdduna maamam ñu koy wax Njuga Wàdd way juróom wu góor ñu di ko wax Ma Sàmba Wàdd way juróom wu jigéen ñu di ko wax Soxna Badiane mu nga ganee àdduna dëkk mu wax Njeng feefa ndëri gàdd liggéey ak jaamu yàlla daal moom la ñu yare woon ci la nekk ba na mu wujjee àdduna noo ngi ñaan ci yàlla tànk yooyu mu awan yàlla jaarale nu ca ba kere nu koy fekki. li Sëñ Omar Wade taxaw nag di ko def muy ñaan gi nii day lu am solo ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni izaa maata insaanu inqata'a amaluhu illaa min salaasin sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafa bihi aw waladin saalihin yad'u lahu. doomu aadama bu xasee bu dundee ba génn àdduna jëfam yu baax yëpp dafay dog yi nga xamante ni ci la daan jële tuyaaba yëpp dafay dog ba mu des ñett yii li ñuy wax sadaqatu jaariya moo xam kër goo xam da ko tabaxan da ko def fi sabilillah da ko ci yoonu yàlla wala daara jëm taxawalan wala jàkk jëm taxawal wala teen bu mu bënn yooyu mooy sadaqatu jaariya la ca doole ko mooy aw ilmin yuntafi'u bihi xam-xam bu ñuy jëriñoo xam-xam bi nag kenn ku ne xam na ni Sëñ Daawuda Wade bàyyi na ko fi ñu koy jëriñoo loolu noonu tuyaaba da koy fekk ba ko ñetteel mooy mu bàyyi doom ji baax joo xam ne da koy ñaanal lii nga xamante comme lii nga xam ne moom la Sëñ Omar Wade di ko taxawee kon nag nu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg koo taxawee yàgg koo ñaanal ba alxuraan yi nga xamante mën nañu fi jàng ak salaatu ala nabi bu ñu fi def yàlla ko suñu borom jotale ca yaatal ko ci réew mi yëpp. waaye Baye Wade nekkoon koo xam ne ku bëgg mbokk wax dëgg yàlla ku bëgg mbokk man boo gisee ma dem ba miin fii sax ci moom la ndax fu ma mës a nekk bu màggal jotee ak fu mën a doon dana fexe ba ma ñëw teew ci kër gi kon ku bëgg mbokk la woon. jamono yi fi nekkee it kenn ku ne xam nga ne daara la fi yoroon seede yàlla daara la fi yoroon fii ci kër gi di jàngale alxuraan boo fi ñëwee ay dongoy kese nga fi fekk ci kër gi mu fees dell kon ku bëggoon alxuraan la comme ni nga ko laajee sànq ni mu bëggoon alxuraan it bëgg mbokk teg ci it moom ma waral daanaka koñ bi yëpp mel ni ndax li mu fi amoon ci suuf yaakaar naa yaatu na lool kenn ku xamoon Baye Wade xam nga ne lii wëral fii yëpp moom lañ ko joxoon waaye boo seetee bu yeboo ma ne génn kër gi daanaka la ci am ndax jamono yooyu ak léegi si wute na moom daawul jaay lim fi amoon yëpp da ko doon maye mbokk yeeg dëkkandoo yeeg képp ku bëgg boo ko ne kër laa bëgg mooy la nañ dem jël ñeenti borno jox la ma loo bëgg mu jox la ko ci kër kon kooku bëggoon mbokk la bëgg mbokk gi wax dëgg yàlla moo waraloon daanaka koñ bi ñëpp di ko wax Baye Wade Baye Wade yaakaar naa ne siiw na foo ñëw ci Touba bu dul Touba sax it koo ne Baye Wade rek xam na kan mooy Baye Wade te bëgg mbokk moo taxoon ma am loolu kon yaakaar naa ne bis bii méngoo na ak moom te it bis bi yaakaar naa ne jomb ko ndax ni mu meloon ci Touba ak ni moon ci mbokk yi bis bii bu amul woon de yaakaar naa ne kon duñu am lu ñu neex waaye bis bi ni ma waxee léegi moo ci ne jomb ko te it bis bu war a am la ndax pencam Baye Wade moom ku ne dégg nga ko kon nag bisu Baye Wade it ku ne war nga koo dégg kon wax dëgg yàlla am nañ mbégte bu baax a baax ci bis bi di ñaanal ki nga xam ne moo fi xalifaam muy sëñ Omar Wade yàlla yàggal ko fi saxal ko fi te it yaata kàttanal ko ba nga xam ne lépp lu ma bëgg a def ci bis bi rek yàlla dina ko yombal ak i kilifaam yi rawatina maam Thierno mi nga xam ne moom moo fi nekk yàlla yàggal ko fi moom ci suñ kanam ndax it yàggal ci suñ kanam it suñ njëriñ dong la ndax moom la ñuy xoole Baye Wade amul keneen kuñ fi mën a xoole Baye Wade maam Thierno mi la ñuy xoole Baye Wade Baye Wade moom dañuy luñ baax a wax ci jamono yi ne xew waaye li mu tudd mooy sëñ Daawuda Wade Daawuda Wade mooy turam bu mag daanañu wax décc sax ndax dafa am bi mu peeñee jamono daa am séeréer bu ñëwoon fa sama yaay soxna Badiane ni ko bu ñu ko tuddee dina dund moo tax ñu daa ko wax décc di ko wax Daawuda Wade waaye Daawuda mooy turam bu mag sëñ Daawuda Wade li waral penc Baye Wade nag ak bëggam nit ku lu mu bëgg na ko engagé te dëggu ca bi muy ñëw fii booba fii ak gaaras Dakar mat na kilomètre waaye néegam boo taxaw di jàkkaarloo penc buntu gaaras Dakar waaye lépp mu jànkuwanteeg moom ndax ak bëgg googee moo ko jàpp
ba yàlla dogal sëñ Modou Diop chef de village di ko jàppale ba mu am ci penc bi def na fi jàkka def na fi daara yar na ay doomam ci alxuraan akuk taalibe loolu daal mooy li nga xam ci sëñ Daouda Wade noonu ñi nag man mi wax ak yéen nag sama doomi ndey yaay mag sama yaay ñoo bokk jën ndey noonu lañ demee moo waral lii ma ci xam ma xam ko ci yàgg na ma ak moom fii lool ku mën a dimbalee nag ndax daana ma woo fa sama kër gële ma ñëw mu ne ma demal kër sàngam jàppale leen ba bu néeg ya daanoo ñu jàppale leen ñu yendu fa ba lépp àgg ku mën a dimbalee la ku baaxul la ku amul taalibe loolu daal laa xamante ci moom. Mbaye Wade sunu baay la sunu maam la waaye ñuy sànni ay kàddu yi ngërëm rek ak kàddu yi cant ak kàddu yi mbégte ak kàddu yi ñaan ci bis bii nii di bis bu màgg di bis bu tedd ndax bis munta gën a màgg bisub alxuraan bis it munta tedd gën a tedd bisub alxuraan ñu di ko defal nituk alxuraan kon dafa mel ni xes sa ba ñu doon nettali ci sëriñ Abdou Karim Mbàkke moom sëriñ Fàllu ne dafa mas a bind ab kaamil yët ko sëriñ Mansour si ca Tiwaawoon mu daal di ubbi kaamil bi daal di koy yër daane ko Karim yaa def nii Karim mu ne ko waaw mu ne ko Karim dina la teral kon mel na ni kon Baye Wade kon lim def ci Karim kon Karim moo koy terale lii te lii teraangay zahir la waaye teraangay baatin ja moom wér nañu ne ma ngi koy fekk fa mu nekk ndax suñu borom li mu wax du deñ mukk inna allaha laa yudii'u ajral muhsinin kon nag kon kenn ko rek xam na ne jëf mënut a gën a rafet sax ci alxuraan ba jóge fi kon bis bii kon lii sama mag jee di sëtam wax ni bis bi jomb ko bis bi jomb ko ba yeneen i bis ak yeneen i bis ak yeneen i bis benn bis jomb ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci mbir yi de te gën ci jëf yi mooy jàng alxuraan di ko jàngale kon dundam gépp ci loolu la ko jeexal ñuy ñaan nag sun borom subhaanahu wa taala ci barkeb alxuraan joojee wallu ko te wallu mboolem ku fi teew ak ku koy dégg Baye Wade nag alxuraan a ko eggale fii mu egg si ndax bu doon moom dong nga mel ni nit ñëpp mën naa bañ a egg si fii waaye alxuraan moo mel noonu ku ko yëkkati rek mu yëkkati la kon nag noo ngi ñaanal mboolem ku fi teew suñu borom faj say aajo ci baatin ak ci saahir di ñaanal Serigne Omar Wade mi nga xam ne moo taxaw taxawaay bi yëpp suñu borom guddal aw fan wéral ay cëram ba at mu jot mu mane ko nu kawe njort di ñaanal it mboolem ko fi teewit nga di ko gën di man di fi gën di teew te lépp lu fi wàcc ci ay yiw ak i leer ak i xéwal suñu borom boole la ci yàlla na ko suñu borom def yéen waa site bi it di Sénégal Web noo ngi leen di ñaanal it seen site bi yëkkati ko ba kawe lool ba tiim site yëpp ba ngeen xam ne lii barkeb alxuraan lekk ko man yàlla na ko suñu borom def jërëjëf ay kàddu yi seere rek la woon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
mu mel ne rek comme ni ñu ko waxee rek pencu Mbay Wàdd mu mel ne nag si nga xamante ne macha allah sëtam mi ngi nii muy soxna Maguette mi ngi ànd ak ay état majeur am ñëw si ñaanu maamam bi soxna Maguette bu ñu bëggoon a xam dëggi-dëggi kan mooy sa maam lan nga ñuy wax at ñi nga xamante ne dañoo ñëw rek di dégg sëñ Mbay Wàdd sëñ Mbay Wàdd. soxna Leena laaj nga ñu ci laaj bu am solo ci bu neex ci ñun pour ñu fas yéene tee tontu fii nag moom la ñuy wax pencu Mbay Wàdd ku ko xamul dégg nga ko di kër Mbay Wàdd Mbay Wàdd nag làqu na bu yàgg xam naa jiitu na suñu judd mais ñu ngi fekk ci kër gi kilifa ku ñuy wax Serigne Omar Wàdd Serigne Omar Wàdd tamit am na ay mag am na ay rak am na ku ñuy wax Ngoma Wàdd am na ku ñuy wax Maguette mais soxna Leena lépp solo mooy Mbay Wàdd dafa nekk kilifa goo xam ne jàngal na ndaw ñi jàngal na leen diina jàngal na leen yar jàngal na leen taalibe mel na ni bu melul ni ñun ndax ñun daanaka duñ yaram bee ko wane mais at yi fekk ko noonu mel na ni ñun jaaruñ ci daaraam mais mel ni suñu mag yeeg yëpp fi lañ jànge ba koo ci gis kan mu Mbay Wàdd la lay wan kii Mbay Wàdd la lay wan boo ko xool di nga xam ne ci daare Mbay Wàdd la jànge ñu koy ñaanal at mu nekk di ko ñaanal at mu nekk bu ñëwee mu gën di yokk yaakaar naa suñu hôtesse si yanji yi ñu ngi fi soog a gis la première fois ak yeneen da ngeen ñuy topp ci kanam à chiffre lay nekk ñu ngi kontaan baax hôtesse nag maa ngi ci ànd ak madame Ndiaye madame Sila madame Wàdd madame sa comment madame Ba kii nag moom célibataire la. waaw kon mu mel ne kàddu yi rafet na lool soxna Maguette balaa yàgg dara yàlla na la suñu borom may borom kër bu baax mu mel ne soxna Jaara Njaay mi ngi fi mooy soxna Jaara Buso moom mooy gorob Mbay Wàdd Mbay Wàdd waaw moom xam naa ne tamit xam naa fu mu munti di nekk dinañ ko topp wane ko ndax lii yombul nekk nitu jàngkatu alxuraan nga jàngal mag ñi tarbiya ndaw ñi xam nga ne loolu dëkk Serigne Touba gii nag mu nekk yàlla na suñu borom leeral léppam yàggal leen fi yéen tamit ba ñu mun di ko ñaanal ci barke Seydina Mohamed. Wàdd moomu tamit kii seexam la. kii jabaru garaam la kii tamit xaritam la. même kii tamit noonu. man mii tamit wax dëgg yàlla xaritam laa léppam laa. ndax moom ma mag na ma lool mais mën nañoo weccoonte ay xalaat ndax olof yi dañ naan bu xale bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag. te ñun tagguñu suñu bopp mais suñu borom moo ñu seedeel suñu loxo set na mën nañoo bokk ak mag mu ne ba suñu borom boole ñu ak moom muy Mame Bousso di madame Wàdd ñu mën a defanteeg moom ci lu ne mën a weccanteeg moom ci ay kàddu mu nekk nit bu yaru bu am ay teggin Mame Bousso boo nekkee ci moom doo xam nit ku baax la ñu ngi koy ñaanal suñ borom li mu bëgg ci ëtt bi yàlla na ko suñ borom may boo ko gisee muy dem rek xamoo kuy Mame Bousso mais boo jaxasoo moom di nga ko xam loolu daal lañ am lu ñuy wax nag. Serigne Mbay Wàdd ñu taxaw ak Soxna Jaara mu mel ni si suba ba léegi ñi talu ñoo taxaw sax pour wax ak yow gis la rek nga takk sa ndigg doon yaay Faalu Serigne Omar Wàdd Soxna Jaara bis bi tey naka nga ko dundee ndax yàgg nañoo gis sa teewaay nga koy doxalee noonu. sama ñaari waajur di sant loolu sama kër yi seen nga xam ne coori la moo ko jaral boo gisee ci suba ba léegi toog ma daf ma ko jaral rek su ma ko jaralul woon ma tëdd ci lal bi di nelaw waaye tëdd nelaw daf ko jaral sëriñ bi kenn la Mbay Wàdd borom penc mi ñu màggale tey bu yàlla dogaloon Mbay Wàdd dellusiwaat dafa toogaayam ndax lépp lu ñi nga xam ne ni papaam tegoon na ko ci yoon boobu Serigne Omar mi ngi ci yoon boobu Serigne Omar yàlla def na papaam dafa am xam-xam bu ko bàyyee xam-xam boobee nag ay nit ñu ngi ko si wut si tey ñu ngi ciy am ndam di ci apprécier bu baax a baax mu tegu tet nag ci yoon boo xam ne ni mooy yoon bi ko papaam tegoon ba tey ji may wax ak yow ba ci démb lañ ko fal délégué de quartier pencu Mbay Wàdd kon loolu dèjà ndam la waat
kon kooku dafa jar liggéeyal te ku teew fii xam ne ku baax mooy Serigne Omar kon kooka boo ko amee dañ ko war a liggéeyal taal bi ci jaamu ci yàlla dee taal bi àjjana lii rek la moom. lépp nag ñu ñaan yàlla ko yàgg taxaw ànd ko say rak ak jarbaati góor yi ak mbokk yëpp yëpp ngeen yàgg ko taxaw ndax ñëpp jëm nañu bis kenn mënta passé nii bis bi nag bàyyi waa dugg nga xam ni léppam alxuraan la. alxuraan bari na ñoo xamante ni fii lañ ko xam ci moom jëmmu jaa ngi nii muy sama waa ji muy jëwrin Xaadim Fall ak jëwrin mu fekk ñoom ñëpp a xam seen taxawaay ci daara ji ak taxawaay ji fi taxaw ba ñu bari moo kala alxuraan kon sëñ Omar jërëjëf kon koo kenn du ko fàtte moo tax jàngal nañ ko alxuraan bi bari di ñaan yàlla dolli leeram alxuraan nag mooy lépp alxuraan mooy lépp kon nag yàlla dolli leeram ci barke Rasulullah ak xasaay fi jàng xam ngeen ni boo ba léegi jàngkati xasaay jàng fi jàng sëñ Mouride Togane moom itam wax ni mu demee fii ndax nee na lépp fii la ko amee mu nekk xasaay di jàngkat bu ràññi ko boobaa léegi mu nekk xasaay ak ñi mu àndal. waaye kër ga ñëpp ñëw nañu ànd ak yow bis bi gox bi ñëpp génn nañu waaye dugg waaw. soxna Assou Mbacke moom sëñ Moustapha Teytu ñëw na soxna Moomi Mbacke moom sëñ Moustapha Teytu Daaru Salaam ñëw na soxna maam Awa ñëw na soxna maam Fatim Mbacke moom sëñ Fallou sa Dieye di ngi ñuy toog soxna Adi Mbacke moom sëñ Fallou sa Dieye moom sëñ Moudaw Balla moom maam Thierno Ndamal Daaru mi ngi ñuy toog soxna Moomi Mbacke mi ngi ñuy toog soxna Fall Ndiaye moom sëriñ Cheikh Assou Faye ñëw na soxna maam Mbayang lii bintu soxna Fall Mbacke ñëw na guy mbind bokk yëpp ñëw nañu te at mu jot day gën a yokk nga nekk te la sa waajur wa nekkoon rek di def lu baax yéemale woon sëñ Fall si yéeg dara kër gi boo dee duggee foofu sëñ Fall si yéeg ngay njëkk a gis kon yàlla na ko yàgg taxawu sëñ Abdou Khoudous ñëw na moom sëñ Bas Anta Ñang sëñ Abdou Khoudous mu sëñ Bas Anta Ñang ñëw na bokk yëpp ñëw nañu dañuy bañ a lim di gën a kii rek waaye lawul busaar bi jaay sayyidil basaar waliya yum naw nazar sallallahu alayhi fi dar mam jara la badi la ulale ya bima yasaw min khulaq wa sa taw mag sëñ Fall sa way ñu yor way ñu taw mag borom daaru sa way du ñe way dene sa way du xadi defane desuna do dilana sadina dayna xarnu be banu sa way du ñe way dene sa way du xadi defane desuna do dilana sadina dayna xarnu sa way du ñe way taxaw bele kon ca daaru jumaa ja àgg na lamp ya leer na ku gina daaru faral li leer na Cheikh Moudaw Balla moo fekk Daaru Rahman yebal ba Cheikh Fallou Assa Dieye yebal ba Cheikh Fallou Assa Dieye ku sopp Cheikh Fallou Assa Dieye defal nañu magal bay ay loxo dara wàcc magal yebal ba Cheikh Fallou Assa Dieye yebal ba Cheikh Fallou Assa Dieye yebal ba Cheikh Fallou Assa Dieye dem de fokk baay ba nuru ala nooray ni ku sopp Cheikh Fallou Assa Dieye defal nañu magal Cheikh ay loxo dara wàcc magal Cheikh Fallou waay Cheikh Bamba yomb la roy Cheikh Fallou Assa Dieye am leen di nuyu ci turu sëñ Bassirou moom sëñ Fall ak njaboot sëñ Fallou Assa Dieye gépp ne sëñ Bassirou ñëwoon na ne sëñ Aboon ñëw ne sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy wasilaw sëñ Omar ñëw ak sëñ Abdou Khoudous ak njaboot gi yëpp ñu ànd ak Baye Fall Touré ne fekk fi jigéen ña ñépp ne kaddu yi cant rek la ne ak kaddu yi ñaan ne cant gi nag ñi ngi koy njëkke ci soxna Mbène Fall ne ñuy ñaan nag soxna Mbène Fall suñu yaay jooju yàgg fi ba ci kanam ne soxna Mbène Fall ko am positif la ne ku bëgg lu baax la
nee ku koy sàkku la nee yàlla na ko fi yàlla yàggal ba ci kanam nee sëñ Omar it ñoo ngi koy sant bu baax a baax te fas li ngeen bëgg nag bu fekkee déwén ak jàmm yàlla yokk xéewal yi Baye Wade yàlla dolli leeram moog sëñ Fallou sa jëy sëñ Omar yàlla na ko yàgg taxaw amin tàllal leen amin fas leen waaw amin amin sëñ Omar yàlla na ko yàgg taxaw amin raayoo leen Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web